asalaamaaleykum papa maa ngi lay nuyu. waaleykum salaam maa ngi lay fay boy. waaw papa fan yi gis nañu ne taw bi bëri na trop Dakar. gis nañu aussi ne inondation bi dellusiwaat na ci Dakar ak banlieue ba am na sax ñoo xam ne ndox bi nangu na seen kër yi yow noo gisee situation boobu noonu. boy xanaa gisoo li ma sol na caméraman bi jël gis nga samay dàll boy ins bi maa ngi mel ni nappkatu jaan laa la wax ak sama petit culotte. gis naa loolu yow moom ku la xool xam ne da nga doon xuus. boy lu raw xuus laa doon def naan ma lan dama doon féey je nageais dans les eaux. ah père loolu metti na de en plus oto yi amuñu fu ñu jaar pour nga génn liggéey sax problème la. waay ñoo ngi bëgg a dee nga naan ma lan booy ñëwal ko te Fass Mbao jàmm gën Caaroy Kër Masaar yëmbal foofu la affaire yi buujoo booy ñun dañu daan taade mais autoroute à péage bi ak terre bi moo ñu doggali ndox bu fa wàccee suñu kër yi lay dugg lépp nag état la moom buy liggéey projet yi mag yooyu lu ko teree def ay katanuli lan comme ça ndox bu ñëw fa lay jaaree dem yoonam. waa père luy katanuli lan. booy xamoo katanuli lan mooy loolu nga xam ne ndox bu ñëwee fa lay jaaree ne cur dem géej. ah ok canalisation nga bëgg a wax. waaw kay booy yaa ko laal loolu la. ah mais vraiment père wax nga dëgg nag projet yi toll ni autoroute à péage ak terre bi moom état bu koy defar war a mën a defaraale ay ouvrage d'assainissement ay canalisation ak yooyu nga xam ne ndox bu ñëw fa lay jaar ne cur dem comme ni ko paa bi waxee. voilà booy danaan cur dem géej mais nag population bi tamit am nañ ci part de responsabilité de booy am na si ñoo xam ne rigole bu ñu defar ñoo koy fat ak seen ndoxu jën yi ñi si gën a dangereux nag mooy ñi nga xam ne inondation saa yu amee ñu profité di vidéoale seen foos yi. wax nga dëgg père loolu tamit baaxul dafay indi ay feebar quoi. waay bi gën a bon lay indi xam nga laaj jaare booy biir buy daw booy gis nga banlieue bi des na tuuti ku fi nawet fekk te mënoo féey sa bakkan mu ngi ci xottu gerte booy tu ne vas pas survivre de. waa booy taxawal yow amoo xaritu lébu boo ma mën a booleel mu jàngal ma féey ah. waaw mais papa lu tax nga bëgg a jàng fee yow. waay fagaru moo gën faju de booy ndox bi soo ko pompé yàlla ji tawaat day taawaat de état si boppam moo ñu war a dimbali defaral ñu ay canalisation comme ça ndox bu ñëw fa lay jaaree ne cur dem géej ne cur dem géej ne cur dem géej ne cur dem géej